asalaamaaleykum. moom de dafa tolloo ak jamono xaw xat waaw waaye damay ab waxu arab bi te Cheikh Tidiane Sarr doon koy wax bi muy jubbanti Gaston te mooy anta baaratun fi ustil kapsil mudallaatun wa daaka kapsu yamshi waaw ne ko yow nefere bu taq ci taatu bëy buy dem nga rek waaw nga taq ci taat bi teewul bëy baa dem nga wadd teewul bëy baa dem nga xam ne Matar Sarr Basir Sall Momar Diagne mi gën a ñàkk jom ba ci ñenn ñi nga xam ne Mohamad Ibn Abdul Wahab mi gën a bon ci àdduna la ñu topp ak Albani mi ñu daan wax hadimu diin ñoom ñu koy tuddee Nasiru diin ak Ibnu Taymiya mi nga xam ne musul sincère ak ñi mu àndal te ku dem ci fatawa xam ne sincèreul ak ñoom ñoo moom wax yooyu ay nefri bu taq ci taatu bëy buy dem la rek waaw ñu taq ca teewul bëy gaa wàcc te man nefre moo ma leen gënal parce que ku xool nit yàlla bi dond li mu dond mu wax nga war a futteeku ànd ak say mbokk gëstu yi nga toog naan damay critiquer man nag lancé naa défi Matar Sarr mi doon wax naan waaw mën naa indi ay turu téere benn téere buy wax ci loolu xamu ko ñoom ay nante lañu nu ñuy def ba am xaalis la ñuy wër mais nu ñuy def ba gindi nit ñi ñoru leen seen émission yëpp émission wu nifaaq la seen ay salaire wu nifaaq la comme ni ko Serigne Moustapha waxee woon waa RTS ba ne leen du ma wax lu borom mbaxana mu tilim di weddi man nag ma di leen lancer défi dem leen ci xiliyatul atbi'a yi ñi wax ni ñit kenn amu ci téere boobu ak illa ma qad salaf ñaari téere yi waat naa ci yàlla ñiy critiquer nii ñëpp kenn amu ko ci wala koo ci am liiroo ko xiliyatul atbi'a yi bu xonq bi ak illa ma qad salafa bi nga xam ne mboolem yonent bu musa def loolu am na te kenn condamné wu la ndax boobu désordre amul te Serigne Cheikh Tidiane si mu raw ñu bind xiliyatul atbi'a yi raw ñu bind illa ma qad salafa nee na li taxoon loolu garaawul mooy désordre bi lañ doon bañ te désordre du am période boobu ndax bu leen jël woon comme soxna ak budget bi mu am du nu sëy jamono bii nag ñu xaraamal ko sax désordre am na ba ñëwee ba ci 8e siècle Abdou Salih bind illa ma qad salaf nettali mboolem nit yàlla yi fi nekkoon ñi tëddee seen ki tëddee doomam ak ki tëddee sëram ak ki fekk jàngam tëddee ko indi tur carrément ne nag tuddee téere bi illa ma qad salaf ñaari téere yi maa leen koy wax beneen bi nag mooy la arab ba doon wax arab ba bi ñu xuloo rek ne ko anta kalbun ibnu kalbun wal kalbu jaduhu te naa sala fil kilaabi te laa xayra fi kalb xaj amul dara lu baax enseignement bu grave bi Serigne Moustapha génnee ci dimension wu alquran ak ci dimension wu yonent bi ak ci moral ak générosité bi mu àndal ak volonté bi mu àndal te Serigne Cheikh waxoon ñu ne jàmm bu amul volonté yàlla gedd na la amoo dara loo ciy déggee lu dul xool benn baat boo xam ne ñaari téere yi nga xam ne mu ngi ci buntu kër gi indi na ko leeral ko mu nekk matnu bu leer naññi ànd ak sharham mooy xiliyatul atbi'a yi ak illa ma qad salaf nga toog weddi ko dañ lay dellawaat inna ankaral aswaat la sawtul xamir te ŋaax lay mbaam bi débuté ŋaax lay terminé ak kalbun bi ma tudd sànq ak ustul kapsh comme ñett yi la ñu boole xaj mbaam bëy xaj yeeg mbaam yeeg bëy yi tontu yi nag ma mën ci cité ñett ñi muy Bachir Matar ak Momar kalbun mooy anta kalbun ibnu kalbun wal kalbu jaduhu te naa sala fi kilaabi laa xayra fi kalb mu dellu ci xaj bi ma lay tudd sànq rek parce que yëfu xaj rek lañ fi def lañ fi wax tamit seen gëstu soriwul bu dee Matar Sarr ferul ijji lancé naa ko défi te fer ijji nag Serigne Moustapha moo ñu waxoon ne du mooy nga xam liif laam miim déedéet mooy ñu bind lettre bu kenn maasul jox la ko nga maas ko te lépp jaar yoon wala ñu jox la ko nga jàng ko te amul benn aqta Basir Sall dafa sellul boo ko xoolee physiquement rek xam ni moom sellul ak kell dara ci moom jàkkaarloog moom yëg dara ci ni borom xam-xam la wala borom juddu la wala borom leer la wala borom kurus la wala leneen déedéet bu dee Momar Diagne ñàkk jom moo ko jàpp toog nag di tontu woon te mel ni koo xam ne ci fulla nga nekk sàkkil pexe li nga def nii du jàll boobu mooy xaj bi beneen bi anta baaratun fi ustil kapsil mudallaatun
wa daaka tabshu yamshi doomu aadama bu jugee koo ci fa mu ne delloo ba ci asfala saafiliin xaj gën la bëy gën la waaw xaj gën la bëy gën la waaye nga delluwaat ci ina ankaral aswaatu la sawtul xamiir mbaam gën la itam parce que yaa jugee ci dimension doomu aadama dem ci beneen dimension ba tax na kon nag al malikul muzaffar moo njëkk a gàmm ci 4e siècle mi ngi dëkkoon Palestine al malikul muzaffar ñëpp xam nañu ko Rabia al Hijriya la gàmm moom te boo demee ci awdaaxaat maaxaat salafa bi leen di yaay mais da ko ci indi ba mu leer te moom moo njëkk a gàmm Serigne Cheikh nag moo raw ñii ma tudd man loolu laa gëm moom moo ne liñ doon yàlla di bañ mooy désordre bi te désordre boobu ñu doon wax xaraamal nañ ko te teewul am na kon buñ ko xaraamal doon catastrophe la li may wax yëpp xam leen ne rek niveau bi ñu yem ñoom mooy Matar ak Bachir ak Diagne moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom Ibnu Taymiya mi musul sincère la ñu àndal wala Muhammad Ibn Abdul Wahab wala Albani Hadimuddin nga xam ne gàmm gi dafa pare rek ñu commencé di critique nga xam ne looloo leen fi bàyyi mais du ngeen ci gagné dara ki la raw na la ba pare te ku xamul kenn ku ci nekk jël nga sa cër wàccee nañu seen daraja yi doomu aadama ba ci kalb wàccee waat seen bopp ba ci ximaar xoolal loolu wàccee seen bopp ba ci bëy te bëy tan leen kalbu tan leen ximaar tan leen parce que yàlla xañ na leen ñoom bëy ak xar ak xaj loo xam ne xañu ko nit ñoom ñu jugee ko ci dimension bi leen yàlla tabaxee ñëw ci dimension bi yàlla tabaxee bëy ak xar ak xaj ndax koo xam ne wa maa yantiqu anil hawa enseignement bu doy waar bi mu def ñu waroon jël alwa jàng ci ñuy toog ñu ne dañuy critique mais du jàll waaw ndax koo xam ne njabootam bi gën a ndaw gën a yées moo la gën moo la raw boo waxee sàkkil pexe sàkk pexe bi mooy nga dem jàngi Matar Sarr day fen amul benn téere buy wax ci loolu maanaam am na ay téere yu ma kii ñoom ay nante lañu xam-xam yitteelu leen leer yitteelu leen dara yitteelu leen ba tax na kon nag mënul gudd te mënu ma neutre di ñaan yàlla musul ñu ci cheytaan ak influence yi ñu nekkee wa dhurriyataha min ash-shaytaan ar-rajim buñ koy wax ñu mel ni tax kon nag ngeen baal ñu bu ko defee ñoom ñu leen jàngi ji entre désordre ak déséquilibre boobu Serigne Cheikh wax waaw te ko ci doon définir loo entre désordre ak déséquilibre mais duñu comprendre wax bi yëpp foofu la nekk waaw illa ma qad salaf entre nag choix la ak préférence entre tànn ak taamu ñoom nag dañoo taamu di dóor dañoo tànn di wor dañoo tànn di profité ci yu mel ni pour am ci daraja mais am na loo xam ne faqat faata faqat mada aydan assalaamu aleykum wa rahmatullah